ak képp kuy jigéen bu yëngatu si wàllu bind ak publier voilà donc loolu je pense que mun naa joxe micro bi. waaw léegi mën nga jox micro bi ku la neex mais dinaa si képp koo xamante ni que li tax mu am solo ñuy firndeel bindu jigéen dafa nekk loo xamante ni dafa néew. du Sénégal kese la néew li jigéen ñi di bind ñu koy publier di ko séddale ba di ko lire dafa nekk loo xamante ni dafa néew donc bëri na ñoo xam ne bu ñu gisee dañu def salon du livre jagleel ko jigéen ñi seen réflexe bu njëkk moom mooy waa lu tax ñu def salon pour jigéen kese mais parce que li ñuy bind ñun di ko jàngat mu ñuy concerner ni ñuy gisee àdduna ba fii ñu toll nii dafa nekk loo xamante ni wëragul àdduna. dire ça comme ça c'est paradoxal waaye c'est exactement ça et du coup dafa am importance ñuy am ndaje yoo xamante ni dañuy wone ràññetle bindub jigéen ak liggéeyu jigéen yi donc ku si am sa doom kum si mënti nekk mu yow sa bopp ngeen ñëw comme ça dina tax yeneen ñu découvrir ko foofu loolu lay def. Tu peux passer le micro à quelqu'un d'autre. Et je passe le micro à Martine. Le micro ne marche. Il est éteint. Bonjour tout le monde. Je m'appelle Martine Diaye. Je voudrais d'abord remercier l'association Anderma de nous faire confiance, de nous inviter. Et nous, moi, je suis ravie d'assister au 3e festival. Et franchement, c'est toujours de mieux en mieux. Donc, c'est un plaisir d'être là. C'est réconfortant, je trouve, justement, pour des militantes, de se retrouver entre nous parce que ça donne une certaine énergie. Voilà, donc moi je suis au Sénégal depuis 40 ans et j'ai toujours été militante. J'ai été militante en France, j'étais militante pour lutter pour l'abolition de la peine de mort. J'ai été militante pour combattre l'apartheid en Afrique du Sud et je suis arrivée à Dakar en 84. Donc ça fait même 42 ans. Et là, j'ai intégré directement l'association Yehoui Yehoui, qui à l'époque était la première association féministe. Et voilà, depuis, j'ai toujours milité, mais là, je pense que je suis ici particulièrement parce que on organise un festival qui s'appelle le Festival Film Femmes Afrique. Et c'est vrai que c'est un festival aussi comme le Salon du Livre pour donner la parole aux femmes et pour qu'on parle aussi des femmes qui font du cinéma, parce que dans les festivals internationaux, il y a souvent moins de 10% en Afrique, et même au niveau mondial, moins de 20% de films de femmes. Donc il est vraiment important qu'on mette en avant le cinéma africain. Et par ailleurs, on se sert aussi du cinéma pour défendre les droits des femmes. Donc, je reviendrai sans doute sur ce sujet plus tard. Merci beaucoup, Martine. Xanaa li nga wax ma jéem ko tekki ci wolof balaa ngay jox micro bi keneen. Martine moom mi ngi organiser festival bu ñuy woowee festival Film Femmes Afrique depuis 2003 mu nekk di ko organiser te festival boobu ni ko Salon du Livre di defee festival bi dafay permettre ñu wone liggéey bi jigéen ñi di liggéey lépp si nga xamante ni mooy wàllu cinéma ak audiovisuel. Martine nee na moom bi mu yegsee Sénégal daana ko at yi mu def Sénégal boobu léegi man li ma leen magee bariwul waaye mën nañ see bañ a yegg. Donc nee na loolu lépp def na ko fii si Sénégal te bi mu fiy ñëw déjà moom ba muy militer commencé wu ko fii. daf ko commencé ci année 70 ci plutôt commencé na ko France ci année 70 ci balaa muy ñëw Sénégal te bi mu ñëwee Sénégal ci at yooyu dafa dugg ci association féministe bi ñu fi njëkk créé Sénégal muy association Yeewu Yeewi te saa yu ñuy dégg histoire féminisme fii Sénégal dafa nekk turu association boo xamante ni dafay dellu ci te tur yu ci gën a siiw yi ñu ciy dégg mu nekk ay turu Marie-Angélique Savané moom mu bokkoon ci association boobu noonu moom tamit dafa xeex lu bari ci lu wàllum apartheid defe naa fii ñi nu fi mag fàttaliku nañ ko xam nañ ko moom mooy beddi xaaj ak seet boobu amoon Afrique du Sud te ñu jàppoon ci Nelson Mandela mi nga xamante ni moom moo ci gën a siiw moom mu bokk ci ñi nga xam ne daf ko xeex pendant des années jàppale ñooñu ci wàllu woowu mu ni moom tamit lépp li nga xamante ni que droit humain mooy àq ak yelleefu doomu aadama en règle générale dafa nekk loo xamante ni daf ko yitteel mu xeex ko pendant de nombreuses années donc nekkul ba ñëw Sénégal doog a commencé di xeex ak di am lu muy bañ dafa nekk loo xamante ni dafa yàgg ci moom te léegi daf koy liggéey daf koy gën a firnde ci festival bi
bi nga xamanteni mom lay organiser chaque année ñu festivalu film la ñu jagleel ko jigéen ñi. Tu peux faire une autre victime, Martine. Tu peux passer le micro à qui tu voudras. Ça marche. Bonjour Elena. Bonjour Zoubida. Merci beaucoup. Je suis également très ravie d'être aux côtés de toutes ces militantes. Et moi, c'est Elena. Je suis pas comme Martine, pas là depuis 40 ans, mais depuis 19 ans. Et je suis dermatologue. Et j'ai créé, il y a 4 ou 5 ans, également un festival. À la base, c'était un festival qui essaie de mettre en avant justement les femmes, mais c'est un festival pluridisciplinaire. Donc, il y a à la fois du cinéma, il y a à la fois des book clubs, il y a plein d'autres activités. Et aujourd'hui, c'est devenu toute une initiative où on organise plusieurs événements culturels pour essayer de sensibiliser justement sur tout ce qui est droit des femmes et tout ce qui est environnement. Pour l'instant, je vais rester sur ça. Merci beaucoup Elena. Je vais refaire ça en wolof. Elena nee na moom bi mu ñëwee Sénégal ak léegi def na fukki at ak juróom-ñeent mu ni moom dermatologue la mooy docteur bi nga xamante ni mooy faj lépp lu jëm si wàllum der waaye dafa nekk en même temps activiste ba pare bokk si ñi nga xam ne ñoo fondé li ñuy woowee Kimpavita. Kimpavita moom festival la à la base festivalu jigéen la woon waaye léegi dafa nekk festival boo xamante ni dafay dajale li ñuy wax discipline yu bari mooy secteur yu bari métier yu bari la festival bi di dajale waaye ñoom dañu am benn orientation boole si mooy ñoom lépp lu nekk écologie dafa nekk loo xamante ni dañ koy jiital si seen festival boobu nga xamante ni que dañ koy def Kimpavita ñu koy def chaque année parce que moom dafa gëm ni que lépp li nga xam ni culture ak éco-responsabilité dafa nekk ñaari levier yoo xam ni dafa am doole bu baax si képp koo xamante ni da nga bëgg yee ay nit wala càmbar leen wala def si ñoom loo xamante ni que dina tax ñuy bàyyi xel loo xam dina leen sensibiliser donc pousse leen pour que ñu agir si yenn affaire ba pare jàppale société bi pour que mu mën a transformer wu. Donc voilà, tu peux passer le micro à qui tu voudras. Oasso, vas-y. Merci Elena. Merci Tata Zoubé. Donc salam alaikum. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak ci seen sant comme on dit. Di commencer par jaajëfal équipe bu Jama bi. Bi mooy 3e édition donc ñu ciy ñëw ci jàmm ak salaam ak mbégte donc di ñaan festival bi dem ba édition yi nga xamante ni peut-être xëy na yeneen sax ñeneen ñoo koy def di jaajëfal aussi présence u bàjjenu gox yi nga xam ni suñu ay yaay lañu suñu ay partenaires lañu di wax ni man maa ngi tudd Wasso Tunkara maa ngi liggéey ci art moom mooy li nga xamante ni man moom laay utiliser ci sama militantisme dama nekk militante féministe ma nekk formatrice en activisme créatif maanaam naka la ñu mën a utiliser art ak création artistique pour xëcc ndaw ñi ci seen organisation dëkk pour xëcc ndaw ñi ci engagé wu ci li leen intéressé mais aussi naka la ñu mën a appuyer woo ci art pour dugg waxtaan ak communauté yi ci yenn sujet yi nga xamante ne bu ñu koy wax dañu koy nëppal wala dañuy tëju wax ko ñu mën ko wax surtout si li nga xam ne dafa soxal ak yelleefu jigéen. Wasso defe naa sa présentation bi du ma si teg dara awma lenn lu ma si tekki mais en tout cas ngay nekk koo xamante ni da ngay def liggéey bu am solo si lépp li nga xam ni moom mooy art en règle générale mu nekk loo xam ni tamit yombul ni nga koy liggéeyee nekk loo xam ni yombul du tout parce que da nga boole di yeete di wan jigéen ñi ak ñi nga xam ni bëgguñu seen àq ak seen yelleef nan lañ koy mën a defee mais di ko jaarale si art et culture. Merci beaucoup Wasso, tu peux passer le micro. Maysa ou Rania, il reste Adja Maysa ou Rania. C'est au choix. Adja Maysa mi ma ni balaa muy dem dina sàcc sama make-up bi. Jox ko salaamaaleykum maa leen di nuyu yéen ñëpp di am mbégte bu mag ak contentement di bokk ak yéen plateau bi li honneur bu mag la si ñun man maa ngi tudd Adja Maysa Gueye enseignante la de profession maa fi teewal ADAT Sénégal
ADAT association la boo xamante ni dafay xeex ak yelleefu mbin na daan doole yi seen secrétaire administrative man la Adja Maysa Gueye maa leen fi toogal tey kon di ma ko waxee léegi rek contentement bu mag la ak honneur bu mag la ñu toogee fii lu tax sunu première fois la ñuy assister ci festival bu ñu toll di ci remercier bu baax waa Jama ndax bëri na ñuy organiser te duñ ci boole min na daan doole kon buñ demee ba tey ñu organiser festival boo xamante ni dañ ci dajee ñun jigéen ñëpp xel daj ñun suñu association loolu honneur la ci ñun kontaan nañ ci bu baax ba pare di leen ci remercier bu baax a baax ADAT li muy def kon ni ma ko waxee léegi dañuy xeex ak yelleefu min na daan doole yi sunu mëbët mooy reconnaissance sociale ak légale yu min na daan doole yi kon constat bu ñu def ñun ñëpp min na daan doole liggéey la boo xamante ni liggéey la kon yeleen liggéey yëpp mais liggéey la boo xamante ni ñun ñu koy def xeebuñu ko mais xëy na fii société bi ñu koy defee luñ ñu xeebal la loo tax ñu booloo def benn say nekk association bu ñu créé depuis 2019 pour di xeex sunu ay àq ak sunu ay yelleef. merci beaucoup Adja Maysa yow yaa doon wax mënoo woon def lii te du yaa ngi nii def nga ko merci beaucoup ci présentation bi maintenant on passe le micro à Rania pour sa présentation à elle. Je m'appelle Rania Régis, je travaille avec le droits de l'homme des Nations Unies comme conseillère régionale en genre. Donc c'est un peu mon lien avec le festival. Mais je pense que la raison pour laquelle Leïti m'avait demandé de participer, c'est que mon autre chapeau personnel, c'est que je suis chercheuse sur les questions surtout de discrimination dans les conflits armés. J'ai travaillé longtemps au Soudan, au Yémen, en Afrique de l'Est et récemment en Mauritanie, au Mali. Et je suis membre du conseil du mouvement antiraciste au Liban qui travaille avec les travailleuses domestiques. Donc pour ceux et celles qui ne le connaissent pas, donc on a dans les pays arabes, il y a un système qui est toujours en place qui s'appelle le kafala. Qui est un système où les travailleuses domestiques sont privées de leurs papiers et ils sont sous la garantie du maître de maison qui les amène dans le pays. C'est un système de servitude, c'est un système de discrimination et d'esclavage nouveau. Et il y a un mouvement au Liban qui lutte contre ce système pour l'égalité des droits des migrantes. Et j'ai l'honneur de porte. Merci. Merci beaucoup Rania pour cette présentation. Rania nee na moom dafay liggéey ak Organisation des Nations Unies te moom wàll bi nga xamante ni que moom si lay liggéey moom mooy li nga xamante li ñuy woowee genre. Mais li tax Leïti bëggoon mu bokk fii ci panel bi dafa fekk ni que moom sur un plan personnel chercheuse la et chercheuse la boo xamante ni dafay liggéey ci question wu jigéen ñi en règle générale waaye de manière spécifique mooy jigéen yi nga xamante ni que seen àq ak seen yelleef nan lay nekkee ci zone yu am conflit mooy dëkk yi nga xam dafa am guerre mbaa mu am ñoom seen biir ñu nekk di rayante moom ci loolu lay liggéey ba pare muy liggéeyaat ci beneen sujet encore mooy sujet bi nga xamante ni que boobu la bokk ak Adja Maysa mooy àq ak yelleefu ñiy liggéey ci kër yi en règle générale parce que xam nañ ko ni que ñu bëri si ñi nga xam ne dañuy daan seen doole dem si dëkku naar ya bu ñu fa demee dañu fay fekk loo xamante ni que dafa jéggi dayo liñ fay fekk mbuumu jaam la munoo ko woowee neneen lu dul buumu jaam parce que dañu am système boo xam ne ñoom kefaala lañ koy woowee te kefaala boobu nga xamante ni que si la jiy daan seen doole di nekk moom ak nekk jaam ñoo yem kepp ndax boo xasee ba yegg foofu ba commencé liggéey si conditions yi say këyit dootoo ko mën a jot te ñoom mën nañ la def lu leen neex donc mu am ay mouvement yoo xamante ni que foofu si Liban dañuy xeex loolu di dimbali parce que d'ailleurs si Liban bi biñ leen bombardé daaw gis nañ fi ay borom kër yoo xamante ni ba ñuy génn di daw dañu tëj jànq yi si biir kër gi bàyyi leen ak xaj yi bombe
Israël di leen bomb ñoom ñu daw bàyyi jànq yi si biir kër gi si bomb bi si kii bi ñoom rawale nañ seen bakkan waaye jànq yi fay liggéey nekk ay nit yu ñun ñoom jàppewul leen sax comme ñu nekk ay nit donc moom dafay liggéey si question yooyu di xeex àq ak yelleefu ñooñu. Je crois que maintenant instant bi présenté nañu ñëpp ñi nga xamante ni moom la ñuy bokkal waxtaan bi man pour première question bi ma leen bëgg laaj balaa ñuy sori mooy tey ku si nekk si ñoom gis nañ la ngay liggéey wax nañ ñu ko waaye dafay am solo ñu xam lan moo leen ci yóbbu parce que nit en règle générale doo jóg rek nga song dara jóg rek dugg ci dara des fois dafa nekk loo xamante ni que fen la sosoo si yow loolu mooy question bi nga xamante ni que moom laa leen bëgg poser d'où est-ce que vous vient ce besoin cette conviction ou encore ce rêve que vous avez eu et qui vous a mené là où vous êtes aujourd'hui. C'est assez clair pour vous, d'accord? Amina, vas-y. Non, après, Alors, merci beaucoup Zoubi pour cette question, elle est légitime. Ce que je veux dire par là, c'est que tout est parti de moi, de mon expérience personnelle. Parce qu'en 2016, je pense 2016-2017, j'ai écrit un livre et tu peux écrire tranquillement ce cœur. Donc, le livre, ce cœur, il y a parce que c'est intime l'écriture. Mais après, naka ngay def ba publier ko naka ngay def fan ngay jaar kan moo lay accompagner etc. Donc loolu yëpp amuma ko donc je suis tombée sur des gens au départ je pensais qu'ils étaient en train de m'aider mais en fait j'étais enfoncée et parce que yoon bu ma bëggoon parce que da ngay ñëw ci milieu yow da booy ñëw dafa am looy indaale mais boo ñëwee da nga fay fekk leneen léegi nag ña ngay tasanteel bu fekkente ne am nañu yéene jàppale la pour nga jaar yow fi nga xam ne foofu nga bëgg jaar dina jàll mais bu fekkee dañ la jaar la foo xam ne ñoom si loolu la ñu xam aussi mënuma leen blâmer par rapport à ça si loolu la ñu xam foofu la ñu jaar alors que man j'étais voilà yeneen laa bëggoon et tout mu xawoon nekk benn situation bu xaw a difficile donc livre bi dafa génn bu mu génnee le contenu histoire bi nit yi mun nañ ko accepter nañ ko mais xam nga lan moo doon problème bi dafa bari woon ay fautes parce que je n'ai pas eu l'accompagnement qu'il fallait pas de maison d'édition pour gérer tout ce qui est correction mise en page etc. et du coup critique yu ma jot mu delloo ma si ginnaaw ba tey jii nii bindaatuma deuxième livre inchallah yàlla dina dimbali décembre dina génn mais j'ai reçu des critiques qui m'ont fait douter de moi qui m'ont fait douter de mes capacités à raconter une histoire qui m'ont vraiment abattu, rabaissé, etc. Et je me dis, c'était même arrivé à un moment où je n'osais plus faire un post sur Facebook. Parce que je me dis que c'est ces gens-là qui n'arrêtent pas de me critiquer et qui se racontent ces choses-là en toute intimité. Et qu'après, me recevoir information, voilà, tu n'es pas bien. C'était une violence. Après l'olu si là je le recul j'ai vu mais malgré tout damay dem di assister si ay salons ay rencontres littéraires donc quand j'allais dans les rencontres littéraires il y avait tout le temps les hommes devant c'est les hommes qui prenaient les paroles c'est les livres des hommes qui étaient tout le temps exposés c'était les hommes des hommes et des hommes et des hommes et je dis où sont les femmes où sont passés les écrits des femmes où sont les livres des femmes? Sous-nous, au Sénégal, on nous parle tout le temps de Mariam Maba, de Aminata Sofal, on nous parle de Ken Bougoul, un peu de Mam Younous, etc., etc. Mais je me suis rendu compte qu'il y a énormément de femmes qui ont écrit au Sénégal, en Afrique et un peu dans le monde, que non, mais où sont passés les écrits des femmes, quoi. Après, je me dis, mais attends, je vais essayer de créer une activité, une petite activité, hein, c'était parti pour une activité d'une journée pour vendre les livres des femmes, pour présenter les livres des femmes. Et non, ça ne peut pas être une journée parce que c'est énorme comme activité. On va aller sur 2 jours. Un peu avant l'arrivée de l'activité, peut-être 3 semaines, moins de mois en tout cas, j'ai dit non, je vais faire 3 jours. Et je pense que je reste sur les 3 jours quand même. Depuis 4 ans, je reste sur les 3 jours. Alors, c'est comme ça que ça s'est passé. Je me dis, ok,
Ce qui m'est arrivé en tant que jeune autrice, je connaissais pas comment faire, comment éditer, où passer, qui me corrige, qui me relie et tout ça. J'ai dit, ok, je vais aussi créer une résidence d'écriture, un atelier d'écriture. C'était parti pour un atelier d'écriture d'une semaine. Et puis d'atelier d'écriture, je suis passée à résidence de création et d'écriture de nouvelles. C'est ce qui a amené que depuis 4 ans maintenant, chaque année, en marge du salon, j'organise une résidence de création et d'écriture de nouvelles sur l'île d'Angor où on accueille 10 femmes qui viennent avec leur histoire. On amène une formatrice qui les aide à réécrire l'histoire avec laquelle elles ont candidaté. Et à la suite de ça, on les accompagne jusqu'à ce qu'on ait un recueil de nouvelles collectif. Donc, depuis 4 ans, on a 4 recueils de nouvelles sont publiés. Écrit par des femmes. Donc nous sommes actuellement à peut-être 45 ou 46 femmes qui ont participé à ces ateliers d'écriture-là. Et chacune a écrit sa première nouvelle. Et c'est comme ça que c'est parti. Et puis après, il y a le salon qui arrive. Une édition, 2e édition, 3e édition. J'ai pensé à inclure 2 prix littéraires. Un prix littéraire prix Ken Bougou du livre, pour toutes ces femmes qui ont écrit des livres, qui ont peut-être écrit des livres depuis plus de 10 ans et qui n'ont jamais été lus, des femmes qui ont écrit depuis plus de 5 ans où on ne connaît pas leurs livres, etc. Je crée ce prix littéraire-là qui va être nommé, enfin, qui va prendre le nom de Ken Bougou. Ken Bougou aussi, qui est une femme, une écrivaine sénégalaise qui, je pense qu'il nous a... Moi, en tout cas, je l'ai lu quand j'avais peut-être 15 ou 16 ans. Pays comme la Côte d'Ivoire, la Guinée, peut-être la Mauritanie, etc., les autres pays africains. Je dis chaque année maintenant, on va inviter un pays à travers les femmes écrivaines. Donc l'année dernière, on a eu la Côte d'Ivoire et cette année, on a la Guinée. Et ce sont ces femmes-là qui vont venir représenter la Guinée. Et puis, ça va nous permettre de connaître leurs écrits et de pouvoir les lire. Voilà. Merci beaucoup, Amina. Je pense que l'ERNA, parce que jaar bopam mo indi mu créé li mu créé tay. Et moi, en fait, histoire en particulièrement, lolu lay woné. S'il y a le Oiseau, vu que tu as le micro, ben, je vais te laisser continuer. Oui. Quand on parle de rêver, d'agir, de partager aujourd'hui, comment ton histoire ou qu'est-ce qui t'a amené là où tu es aujourd'hui? Alors, xam nga man nak ñom yaakaar naa ni Amina ak Elena ñun ñëpp dañuy utiliser art mais man dama nekk ci li ñuy woowee culture urbaine loo xam ni yàgg na yàggul c'est très récent on va dire bon. Depuis, ça a fêté ses 33 ans, je pense, cette année. Donc, mais man, li ma indi ci art, ci culture urbaine, on va dire. Au début, je voulais juste découvrir naka la ñuy defaree musique, parce que dama nekkoon à Saint-Louis ci benn kër boo xam ne samay papa, samay rakku papa, sama yaay, sama ay rakku papa yu góor yu jigéen dañu bëggoon salsa. Donc tout le temps da ngay dugg ci kër gi tu peux voir ñaari nit yu taxaw di fecc salsa donc man ci environnement boobu la màggee et donc man li ma intrigué woon mooy naka la ñuy defaree musique bi en fait maintenant de salsa à reggae avec l'arrivée de Dred Maxime Amar année boobu noonu après musique mbalax ñëw après le hip-hop aussi ñëwaat nag après quand je suis arrivée à Dakar j'ai vraiment voulu xam nga def sama rêve quoi dem xool musique bi naka lañ koy defaree et quand je suis partie à Africulture urbaine j'ai rencontré vraiment des personnes ya nga xamante ne dañ leen di woowee tey comment on va dire des pionniers ñoo xamante ne ci hip-hop bi yàgg nañ ci nit ñi xam na leen et pour moi c'était un privilège quoi de rencontrer ces grandes personnes yu ma daan gis mais beneen côté aussi su may fàttaliku damay fàttaliku sam papa wala suñu waa kër dañ ma daan wax yow de soo moytuwul directrice su école ngay nekk c'est-à-dire il voulait traduire le fait que loo ma wax ma ne la non bugguma loolu lii laay def mën a expliquer mën a jël décision donc dans leur tête dañ ma naan yow moom boo nekkul avocat di nga nekk directrice su école parce que c'était peut-être image bi nga xam ni moo doon traduire li ñu doon gis ci man
Mais c'est vraiment ces deux choses-là, si je combine, mon mot indi un peu, c'est mon militantisme avec le fait que j'utilise la création artistique dans mon militantisme et dans mon travail de tous les jours. Légui jàng na dem na ba université, mais ce qui m'intéressait vraiment, c'est l'art, quoi, la création artistique. Et je veux dire que c'était une chance, hein, quand on a introduit la création artistique à l'université. C'était une chance énorme pour moi parce que ça m'a permis une licence en littérature française, art et culture. Parce que c'est tout ce que je cherchais. Même dans les textes littéraires, les poèmes, moi, tout ce qui m'intéressait, c'était comment l'auteur écrivait, naka la koy rimer, naka la art bi di génné. Après, je me donne comparer avec les textes des rappeurs. Mais non, mais ni, li def ni, c'est de la littérature, mais pourquoi on ne parle pas de ça et tout? Maintenant, plus ngay avancer, plus ngay découvrir di xam sa bop, plus ngay xam ni en réalité tu es engagé sur certaines choses, da ngay bañ yenn yi lu ci melne notel yi ñi notel jigen, yu ci melni ak yellefu jigen yi ngay bëgg xex. Donc ci nonu ci la découvrir ben association, nekkagul won association mais ben groupe WhatsApp bu ñu créé won. Ça regroupait toutes les femmes qui évoluaient dans le hip-hop et les cultures urbaines au Sénégal. Donc il y avait tout le monde. Il y avait Mounaya, il y avait OMG, il y avait Fatou Kandé, il y avait Tata Koumba Touré. Toutes les femmes qui ont liggéey ci hip-hop ou la culture rek ña nga fa woon. Mu nekkaat beneen chance, je venais tout fraîchement de sortir d'une formation en gestion de projet. Et tout ce que je cherchais, quand même, c'était un espace où appliquer l'ima djangon, comme ça, l'ima django d'ourir, dama koy gëna téye. Et les filles m'ont fait confiance. Et damay remercier wa Jama si Tembe, parce que je passe mon temps à rêver, je dis. Mais li gëna concrétiser sama rêve, moi, la confiance que les autres ont eu en moi, en fait. J'ai eu confiance en moi, mais la première fois que j'ai pensé mettre en place une activité et que je leur en ai parlé, elles ont toutes dit oui. J'ai dit, ah bon, c'est bon. Ils m'ont dit oui. Et c'est comme ça que c'est parti. On a fait des festivals. On ne parlait que de l'art et des femmes. Madame, culture urbaine et femmes. Au début, c'était très compliqué parce que les hommes nous disaient que, ah ben non, mais le hip-hop, c'est un mouvement de contestation. Donc, vous ne pouvez pas être femme, après créer une autre contestation dans la contestation. Et pourtant, c'était pertinent. Sans vouloir t'interrompre, je pense que Martine peut rajouter des choses là-dessus. Oui. Parce qu'au début des filles, moi, que la plupart du temps, si il y a un mouvement, ngay militer, nga nek jigen, da ngay gaaw gis ni que xex bi ni xex yow say ak ak say yelef manké na ci xex bi. Yow yaa ngi xex ak ñom parce que da ngeen bokk problème, waye yow amna problème yo xamni yow am nga ko te ñom duñ ko jël ci xex. Te ça bo leen waxé ni que yeen seen xex bi nga xamni ma ngi ci and ak yeen parce que ñun ñoo bokk problème man sama problème bi boole wo leen ko ci dañ la naan bayyi ñu régler problème bi ba paré parce que li moy problème bu mag bi benen problème bi problème bu ndaw la te mëno ko doli wat da ñu yok problème yi par ben la leen di rek. Et donc en fait juste je disais pour Martine, en règle générale dans les mouvements militants cette phrase là c'est quelque chose qu'on entend très souvent quand les femmes arrivent en fait en disant telle préoccupation n'est pas prise en compte qui nous concerne nous. On entend à chaque fois la même réponse en leur disant nous sommes déjà soit dans un mouvement de protestation, laissez-nous finir cette protestation-là, ou on doit d'abord gérer l'anti-impérialisme, ou on doit d'abord gérer avant de venir gérer les questions qui peuvent être spécifiques aux femmes, ou bien ça va faire disperser la lutte. Donc ça me permet de faire la transition. Toi, je te laisse la parole par rapport à ça et c'est pour ça que j'ai pensé à te donner le micro directement. C'est un petit peu difficile parce que je dirais que j'entends encore jusqu'à maintenant au Sénégal, alors que ça fait 20 ans quand même qu'on a commencé le premier festival, et j'entends dire au Sénégal, de la part des gens qui sont dans le cinéma, ah, il faudrait qu'on ait un grand festival de cinéma à Dakar. Je dis, il existe, hein. Ah oui, mais c'est le festival des femmes. C'est pas le festival. Je dis c'est le festival des femmes peut-être, mais c'est un grand festival. Il a sa particularité et c'est un festival qui a fait 13 000 spectateurs à la dernière édition.
Le FESPACO a fait 20 000 spectateurs. Donc, est-ce qu'on est si loin de ça? Le FESPACO a plus de 40 ans. Nous, on a 7 éditions. Donc, je pense aussi que il faut, je sais pas ce qu'il faut faire. Mais là, j'aimerais bien que vous partagez justement avec vous pour savoir exactement ce qu'il faut faire pour qu'on nous considère enfin comme un grand festival. Et, voilà. Sinon, je sais pas, moi, je peux parler un petit peu de être militante. Vas-y. Hein, parce que être militante, d'abord pour être militante, je crois qu'il faut avoir conscience de l'oppression qu'on a. Si on n'a pas la conscience de l'oppression, on peut pas être militante. Je veux dire, on nous élève femmes, on nous élève, je sais pas, à 1 an, on a la poupée pour qu'on soit déjà mère, alors que le petit garçon aura déjà sa voiture pour servir le système capitaliste. Je pense que le problème aussi, c'est qu'il faut être conscient de la manière dont on nous élève, dont on nous considère comme femmes, et dans quelle catégorie on veut nous mettre et comment on veut nous cloisonner comme femmes. Et ça, c'est un véritable problème, et c'est pour ça aussi qu'il existe un festival, je crois, comme celui-ci. C'est pour se sentir forte, pour pouvoir partager ensemble et pour pouvoir se sentir forte. Parce qu'en fin de compte, on a besoin les unes des autres. On a besoin, moi je rêve, je peux rêver aussi, puisque c'est le thème du festival, je rêve d'une société où tout le monde serait égal et que la voix d'une femme égalerait la voix d'un homme. Et même je rêve d'une société, d'une planète où on respecterait tout. La femme, bien sûr, mais aussi la nature, parce que ça va avec, et respecter toutes les semences qui existent, et respecter tous les animaux qui existent. Je pense que c'est un tout. Mais je pense qu'il n'y a que les écoféministes qui peuvent arriver à faire ce genre de monde. Et la transition, elle est trouvée, je pense. Donc, on va passer le micro à Elena. Mais balaa ñuy dem ci Elena, en fait, damay jéem a tënk li Martine wax. Parce que Martine, au-delà de revenir ci aspect bi ma doon expliquer sànq, mooy saa yu xeex amee boo àndee góor ñi di xeex ak ñoom. boo toogee ci biir xeex bi boo jekkee ni man de seen xeex bii ma bokk ko ak yéen ndax ñoo bokk naqar bi man am na loo xam ne intéressé na ma jëloo leen ko ci da lay wax xaaral tuuti bul jaxase carte gi. léegi Martine daal ci yokk ni par contre moom dafa gëm ni que pour que nga mën a xeex nga jóg fippu lii indi fippu mooy seetlu bu fekkee yow seetluwoo ràññewuloo ka yow nin la jàppee ci dëkk bii nii nga nekk fi nga juddoo fi nga yaroo fi nga màggee des fois du sax nekk ci dëkk bi mais yow fi nga sosoo bu dee yow seetlu woon ni nin la fa jàppee noonu jàppee wuñ ko fa sa moroom ka yow yaa gën a néew doole keneen ku fa yeewoo na yow amaana àdduna du yàgg ba nga jóg ba fippu nee na fipp foofu lay commencer mooy il faut que yow sa bopp nga xool dans ton environnement nga rendre compte que ni que nin leen di traité bokkul et fipp bi foofu lay commencer te nee na nag bu commencer foofu si ngay commencer di li ñuy wax remise en cause mooy nga commencer waat di wax déedéet lii normalu lii lu tax nangam lii lu tax nangam lii lu tax nangam lii man maa ko si yokk la plupart d'entre nous bu ñu seetluwee yooyu ba pare dañuy gëmloo daa di ni ñu en fait cër yi bokkul li leen yàlla cërale bokkul lii cëru góor la lii cëru jigéen la waaye boo melee na man da nga yoo xam nga lan moo ma jaaxal mooy bu ma demee Guinée cëru góor bi bokkul ak cëru jigéen bi xanaa foofu góor du góor wala jigéen du jigéen bu ma demee Mauritanie cëru góor bi melul na cëru jigéen bu ma demee France yenn benn bokk seeg moroomam donc des fois fan lan ko cër boobu ñuy wax ni que lii yëfu jigéen la ak lii yëfu góor la fan lan ko jëlee te da ngeen di seetlu leen gis nga boo commencé di wax lu tax luñ la wax lu nga ne lu tax kaay bale nga ne lu tax man maay bale kaay fóot lu tax man maay fóot kaay togg lu tax boo commencé di laajte lu tax da ngay arriver très vite boo defee ñetti yoon lu tax mooy bu la tontoo benn nga waxaat ko lu tax mu tontu la ñaar nga waxaat lu tax mu tontu la ñett di nga gis ni que dañuy egg si li ñuy woowee limite raisonnement bi mooy dootul mën a dépasser foofu da ngay jékki-jékki ñu biti loxo la xale du mën a laaj en règle générale loolu lay nekk biti loxo nga si am xale dafa du mën a laaj wala xale du wax ju bari wala lii nga fi fekk ñëpp di ko def nii lañ koy doxale te saa boo yeggee si benn si yooyu noonu xamal ni que tu touches
quelque chose d'essentiel boo xamante ni en réalité dañ ko war remettre en cause pour que ngeen mën a avancer jàll si leneen loolu man maa ko yokk ci li Martine wax man yemuma ci modération bi loolu man maa ko yokk ci li Martine wax. À présent je vais passer la parole à Hélène parce que Martine bi muy tëj dafa ni tollu nañu foo xamante ni moom dafa gëm ñi nga féministes yi nga xamante ni dañu boole écologie si seen féminisme moom pour moom fi ñu toll nii dafa nekk yoon boobu mooy yoon bi nga xamante ni foofu la ñu war a jaar pour mën a yegg si objectif yi nga xamante ni foofu la ñu bëgg yegg. Elena, à toi. J'ai juste traduit ce que Martine a dit en clôture. Vas-y. Peut-être que je vais repartir de ce que Martine dit. D'où vient mon militantisme? Moi, je pense vraiment que mon militantisme vient de comment j'ai été éduquée. Quand j'y repense, moi, mes parents, mon père, il m'a toujours un peu poussé à prendre la parole, à revendiquer quand j'étais pas d'accord, à poser des questions quand j'étais pas d'accord, à cuisiner pour nous, à s'occuper de nous. Et je pense que ça vient de là. On m'a inscrite quand j'étais plus jeune au karaté, quelque chose qui est pas très féminin. J'ai la même histoire un peu que Rokaya hier, où moi, dès petite, quand on m'a demandé de faire la cuisine, j'ai dit, ben, mon frère aussi, il est là, il a 2 ans de moins que moi, il pourrait faire également la cuisine comme moi, et on faisait les tâches ménagères ensemble. Donc, pour moi, mon féminisme vient vraiment je pense que ça a été insufflé par la manière dont j'ai été éduquée, dans ce que mes parents m'ont transmis. Et je pense que le militantisme, c'est pas, on ne naît pas avec quoi. C'est un long chemin, c'est un parcours. Et dans ce que j'ai fait plus tard, j'ai dû m'imposer parce que j'étais une femme et que c'était compliqué. Quand on est femme, on est toujours un peu mis en arrière, on est toujours relégué en arrière. Et et pour la Kimpavita, pour en arriver maintenant à la Kimpavita, j'étais avec une amie qui est là, Chloé. On se disait, elle est productrice dans le cinéma. Elle voulait montrer des films africains. Et on se disait, dans l'espace culturel, on voyait pas assez de femmes. Quand on partait dans les expos, quand on sortait, on voyait pas assez de femmes. Et notre but à la base, c'était d'essayer de mettre en avant des femmes, donc d'essayer d'avoir des DJ femmes et d'organiser une petite journée culturelle. C'est parti de là. Et ça a progressivement évolué à aujourd'hui un festival et bien plus. Mais la base, c'était vraiment quand on a commencé à réfléchir à qu'est-ce qu'on voulait faire, c'était de mettre en avant les femmes. On a essayé de trouver un nom. Donc je ne sais pas si parmi vous, il y en a qui connaissent Kimpavita, qui savent ça veut dire quoi Kimpavita. Kimpavita, c'est une résistante congolaise qui s'est battue pour libérer le royaume du Congo au XVIIe siècle. Et quand on a appris ça, nous, on s'est rendu vraiment compte qu'on ne connaissait pas l'histoire des femmes du continent. Et c'est pour ça qu'à chaque édition, on essaie de mettre en avant une femme africaine et une figure féminine d'une femme du pays. Voilà un peu d'où vient mon militantisme. Et je rejoins Martine en disant que je pense que c'est hyper important la manière dont on éduque. Et ce voyage avec la Kimpavita a complètement un peu bouleversé ce que je fais aujourd'hui. Aujourd'hui, dans mon métier, donc je suis dermatologue, ma manière de pratiquer ma médecine a changé, forcément. Quand tu es étudiante en médecine, il y a des automatismes qu'on a. Par exemple, une femme qui arrive, qui va se plaindre de plein de mots et on va écouter, on va tous se dire, on va tous se passer le mot en disant c'est une hystérique. Ça veut dire qu'en fait, elle se plaint, mais en fait, elle a rien. Donc, on va pas vraiment s'en occuper. Et donc, du coup, mon militantisme m'a amené à changer comment je pratiquais ma médecine et donc à être plus à l'écoute, à essayer de comprendre en fait quand il y a des patientes qui arrivent, qu'est-ce qu'elles cachent, essayer de comprendre pourquoi elles sont là essentiellement. C'est aussi changer ma manière dont je pratique mon sport. Moi, je fais de la capoeira, qui est un art martial, et comment je vois que c'est vraiment attribué aux hommes. Et aujourd'hui, moi, je donne des cours à la capoeira, et quand il y a des femmes qui sont là, c'est des femmes que moi, j'essaie de mettre en avant, c'est des femmes que j'essaie de pousser. Donc, pour moi, le militantisme,
ça change ta manière de voir le monde, ça change ta manière de vivre. Et comme Martine le dit, c'est peut-être avoir aussi conscience des oppressions qu'on subit pour pouvoir changer. Et moi, le festival, la Kimpavita, ce que j'organise, m'a ouvert les voies pour apprendre encore plus et pouvoir essayer d'avoir un monde plus égalitaire. Voilà. Merci beaucoup, Elena. Su fekkee dama koy jël ci wolof. Elena nee na moom fippuwam ak militantisme am féminisme am jéggaaniwu ko dañ ko def si juddu yaru si màgg si parce que bi fi ñu ko yaree fi mu juddoo fi mu màggee jigéen ak góor la ñu yamale woon te loolu seen biir kër la waxul ci mbedd mi waxul feneen seen biir kër niñ ko yaree la mu ni kon foofu la ko njëkk gisee mais li ko gën a renforcer en fait mooy bi nga xamante ni dafa commencé di organiser festival bi nga xamante ni moom mooy Kimpavita nee na parce que foofu la gënee gis ni que dafa am yeneen yoo xam ni da nga ko si war a si la ñu bokk que militantisme du juste wax rek àq ak yelleef nee na daf ko xam ba gis ko si moom ni muy traité malade nee na ndax bëri na si loo xam ni ni nga koy jàng jigéen bu ñëwee parce que dafa feebar ñëw si yow en règle générale dañuy néewal métit bi muy ressentir wala nan la koy ressentir wala li muy wax bëri na si yoo xamante ne dañ koy ñàkkal fayda wàññi ko mu dem et d'ailleurs je rajoute que bëri na jigéen yoo xam ne du ñu gaaw a dem hôpital parce que ñun ñoo tàmm ñu ñuy wax que dañu war a muñ métit donc nee na moom si pratique médecine am dafa commencé féminisme am dafa appliqué wu ba ci pratique médecine am pour que yooyu nga xamante ni sax dañ koy jàng ñoom bu ñuy nekk docteur que ñuy néewal yenn yi wala ñu leen di bañ jox gëdd que moom mu koy bàyyi xel di xam ni que jigéen ñi boo leen di consulter neneen nga leen di consulter wee nu dul góor du question de fi ngay làmb kese mais si façon sax ni ngi leen di laajee yenn yi te nga xam ni que jigéen ñi si ni leen yare ak si ni ñu màggee ñoom farataaluñu en règle générale di wax lépp du lépp la ñuy wax te am na lu bari loo xamante ni buñ koy wax tamit dañ koy néewal donc loolu xëy na boo nekkee militante féministe nga avancé si yenn secteurs yi avancé si yenn domaines yi avancé si yenn lectures yi ak yenn xam-xam yi si ngay xam loolu ba loolu dafay influer si li nga xamante ni moom mooy sa pratique leneen ak leneen point bi dafa nekk point boo xamante ni pour man dafa important pour que ñu koy waxtaanee que féminisme ça va jusque là-bas de comprendre que médecine mën na misogyne qu'on peut dire que le temps est patriarcal buñ koy wax dañuy reetaan nit ñi dañuy reetaan en règle générale façon yooyu mais dafa important nit ñi di si bàyyi xel et je vais passer la parole à Adja Meissa xam naa yow laay jox micro bi léegi pour que nga wax ñu liggéey bi ngay liggéey lan moo la ci yóbbu alors yow lan mooy sa rêve en fait ba yóbbu la si lii parce que yaa ngi agir fi mu nekk nii yaa ngi dans l'action lan moo la si yóbbu. Merci beaucoup. Di wax ni man bañ dafa nekk ci man parce que dafa am nit yoo xamante ni ñoom noonu lañ mel ay éternel bañkat lañu lépp lu ñu gis loo xamante ni njott na ni lii injustice la ñoom seen xel day daw pour ñu xool lii naka lañ koy defee ba mu jóge fi man genre nit boobu laa léegi lan moo orienté man sama bañ ci li jëm ci ak yelleefu min na daan doole mooy ñi liggéey ci kër yi mooy man dama nekkoon nunu bi may nekk étudiante dama doon boole étude ak liggéey boobu léegi ci bi may nekk nunu xëy na man am na yenn yoo xamante ne duñ ma ko teg lu tax parce que ñu ngi bàyyi xel que ni kii jàng na du loo ko teg rek mu tegoo ko mais ñeneen ñi ma sékkaloon kër ga damay gis ñoom bu kër gi setee ñoom la bu lekk gi neexee ñoom la bu xale yi jagee ñoom la après moom la ñuy joxañ dañ naan dafa salte moom la ñu seexlu amaana lekk ga du ca toog lekk du bokk ak kër gi fii ñëpp di toog daal du fa toog ku ñuy beddi la ku ñuy marginaliser la loolu moo indi man sama xeex jëmale ko ci ak yelleefu min na daan doole ba pare tamit kon ni ma ko waxee sama njëlbeenu wax rek bañ bu nekkee ci yow rek nekk na ci yow après bi may seetlu loolu yëpp la tasante ak madame Korka Ndiaye mu nekk présidente association de défense des droits des aides ménagères et travailleuses domestiques fii nii ci Sénégal parce que c'est une association sous-régionale bi ñu ma mettre en rapport ak moom ma dugg biir ADAT ci création ba ma ne il faut que ma bokk ci ñoo xamante ni dañuy jël poste de responsabilité lan moo tax
parce que soo bëggee xeex ci mbir il faut nga nekk ci ba jeex boo ci nekkee ba jeex loo ca bëgg a jëfe di nga ko jëfe te kon Elenita li mu ko waxee léegi soo commencé di militer dafay changer lu bëri ci sa àddina. Man sama formation juriste fiscaliste la de formation mais dem naa ba dama dem def concours pour jàngale lu tax parce que damay gis xale jigéen yi bëri léegi jànguñu boo jàngul amatoo benn choix bi min na daan doole ngay nekk ñu ci ëpp léegi pour mun a xëcc xale yi ñuy ñëw di jàng même bu fekkente ni boo jàngee pare di nga am comme vocation nga ne yow da ngay nekk min na daan doole d'accord mais bu boobaa dina fekk yow nga xam say àq ak say yelleef di nga mun a taxaw bu nit waxee nga ne ko déedéet di nga mun a taxaw ne man lii ak lii ak lii la ñu waxante ci loolu laay nekk parce que nekk min na daan doole dafa metti lu tax dafa metti yow waxaale nga ak nit ki ba pare ba ngeen wax lii mooy sama ay charge lii nga may fay mais heure bu xëyee da ciy yokk leen heure bu xëyee da ciy yokk leen heure bu xëyee da ciy yokk leen dafay dem ba yow da ngay am surcharge li nga xamante ni moom ngay liggéey boo melee ni man nag bu yokkee da nga naan déet mais ñëpp mel ñu ni man dañ lay yokkal moo fi sës naa muñ ba keroog ngay exploser ñu xëy nag dàq la nga toog dàq nañ la da ngay muñ jeex na amul benn droit dara war loo la ak moom dàq nañ la da ngay dem sa yoon loolu moo tax bi ma gisee Adaat ma ne konte am nañu fu ñuy xamalee ñun suñu àq ak suñu ay yelleef konte am nañu foo xamante ni dinañ ñu fa gunge ba nga xamante ni min na daan doole bi dina am une reconnaissance légale et sociale parce que société bi si boppam tegul fenn jànk te boo ko ñàkkee tey boo xëyee doo liggéey mu handicapé sa lépp day dépendre ci moom te yow tegoo ko fenn moo tax man bi ma gisee liggéey boobu association Adaat di koy liggéey ma ne man lii laa doon seet li ma doon seet a ngi nii kon naa si dugg sama militantisme foofu rek. Merci beaucoup Adja Meissa parce que bëriwoo leen yéen ñi nga xamante ni da ngeen di intervenir ci question yu mel nii parce que dama koy wax très souvent bu ñu woowee ci ay panel yu mel nii dama leen di wax ni leen su ma ñëwee toog fii di wax heure taal ma fekk ma fii may toog di wax heure yekk fekk ma fii may toog di wax heure bale ak fobeere fekk ma fii may toog di wax da fekk dama am ku ma bàyyi sama kër muy bale di fobeere di togg di yekk loolooy dëgg parce que en réalité on ne s'est pas aussi affranchi qu'on veut bien le penser ku fi toog fii di xabaabal jëmale gannaaw suba dafa am koo xamante ni yaa ngi koy fay weer moom ma nga ca kër ga di darti donc dafa nekk loo xam ne dañ ko wax di ko bàyyi xel saa su ne du tee li gën a garaaw mooy que da ngay am conscience bi nga xam ko du tee tamit nga jëfee naka sudul noonu donc si suñu jëflante ak ñi nga xamante ni ñoo ñuy liggéeyal dafa nekk loo xam ne dañ ko wax di ko bàyyi xel et bareegoo leen suffisamment pour pouvoir adresser question bi aujourd'hui am na texte de loi boo xamante ni moom mooy régir en règle générale travail domestique bi ça existe mais texte de loi boobu di exister sax yéen seen bopp bu leen ci tënkee dafay nekk problème donc mu nekk loo xamante ni xëy na war nañ si gën a xeex ñëpp war nañ si gën a xeex et que ñun ñëpp en tant que jigéen ñu garder en tête que suñu émancipation suñu émancipation warul dépendre ci exploitation beneen jigéen l'idée c'est de s'émanciper tout court mais pas de jël li nga xamante ni moom mu waroon warlooñu ñu jël ko teg ko ci beneen jigéen te ñu si ëpp si ñun ñaar la ñuy def dañ koy teg ci kaw jànq baa ñu teg ko ci kaw goro loolu la ñuy def te loolu dafa nekk loo xamante ni dañ ko war bàyyi xel. Je vais passer le micro à Rania justement pour qu'elle puisse intervenir à son tour déjà autour de la thématique qui est de rêver, d'agir et de partager, mais surtout de nous dire en quoi concrètement justement ce travail, ce qu'elle fait est important pour nous toutes, quel que soit d'ailleurs l'endroit du monde où est-ce qu'il s'exerce. Merci beaucoup et je ne sais pas si je suis apte à répondre à cette question. Je vais essayer, de mon expérience personnelle au fait. Donc, j'ai quitté le Liban très jeune pour travailler et j'ai passé, ça fait 24 ans que je tourne un peu et j'ai passé beaucoup de mon temps en Afrique de l'Est, beaucoup d'années au Soudan, donc 13 ans. J'ai un fils qui a un nom soudanais d'ailleurs, donc j'ai des liens très forts avec le Soudan. Et j'allais et je revenais. Et ce que j'ai vu, c'est qu'il y avait des formes diverses, des discriminations qui étaient partout.
que ça soit dans des situations ordinaires, que ça soit dans les conflits armés où de nouvelles formes émergent, que ça soit sur une base raciale, sur une base ethnique, sur une base religieuse, il y a toujours une forme de discrimination. Au Sénégal, j'entends souvent parler du colonialisme, du racisme, et c'est vrai, des séquelles du colonialisme, mais en même temps, je vois 30 000 enfants talibés à Dakar seulement. Donc, et je me demande c'est quelle forme de discrimination nouvelle qu'on ne nomme pas, ou bien à laquelle on ne donne pas un titre. Donc, et le schéma des discriminations est très complexe et souvent lié aux mêmes oppresseurs. Et je voudrais donner un exemple comme quelqu'un qui s'est engagé longtemps sur le Soudan, maintenant qu'il y a un conflit très dur au Soudan depuis 2 années, qui fait des dommages sur tous les niveaux humains. Et en même temps, il y a eu la crise en Palestine, la guerre en Palestine. Et ce que je vois, c'est un schéma où les médias internationaux et les bailleurs et les politiciens mettent en compétition ces conflits comme si la Palestine était à être en compétition avec le Soudan et comme si la raison pour laquelle le Soudan n'est pas couvert, c'est parce qu'il y a la guerre en Palestine. Et ceci est dû au schéma d'oppression qui existent aujourd'hui, qui sont le capitalisme, qui sont le post-colonialisme, qui sont le fait que le pouvoir est toujours dans les mêmes mains. Et ce sont des schémas auxquels, malheureusement, nous tombons chaque jour parce qu'on emprunte leur langage. On parle de nos mouvements comme des mouvements locaux et pas des mouvements avec une version non seulement universelle, mais humaniste surtout. J'irai au-delà de féministe. On ne parle pas de l'égalité, on ne la pense pas au-delà de nos frontières personnelles, collectives, celles qu'on connaît, celles qu'on reconnaît. Et mon rêve, ça serait ceci exactement. Ça serait vraiment, je l'appelle le Sud-Sud, mais c'est au-delà du Sud. C'est comment penser notre union, notre humanisme de façon unie et notre activisme qu'il aille au-delà de nos frontières collectives dans l'immédiat. Comment penser que, par exemple, dans notre schéma actuel, quand on a les conflits en RDC, au Soudan, en Palestine, qu'on trouve des mouvements unifiés qui puissent engager en termes d'égalité qu'est-ce qui se passe et le traduire en des termes universels que nous comprenons tous. C'est que ce sont des schémas d'oppression, ce sont des schémas d'injustice, ce sont des schémas qui sont coloniaux en nature et que nous, en tant que mouvement uni, universel, humaniste, on doit combattre et pas prendre parti pour un conflit précis parce que notre cause a les mêmes symptômes. Donc voilà. Merci beaucoup Rania pour tes mots. Je voudrais ouvrir au public et faire en sorte que nous puissions participer ensemble. En les entendant, elles ont parlé de wax nañu fan la seen li ñuy def tey fan la jóge lan moo ko sabab si ñoom nan la juddoo si ñoom ak lan la ñuy gént quasi di ko ñaan pour que loolu am mais gëm naa ni que ñoom xëy na bi ñu géntee loolu bëgg ko li leen wutale ak ñu bari mooy dañu jóg def ko loolu moo metti en règle générale nga jóg nga def ko parce que dañu nekk ci ay société yoo xamante ni dafa am fu ñuy jagleel ñu tënk nu fa teg ñu fa te foofu lañ fa war a toog donc bari na si ñoo xam ni jigéen ñoo xamante ni bu ñu jógee yenn jéego yi ñu def ka société bi du leen ko baal dafay metti si ñoom en règle générale daf leen di dóor mais dafa am nu mu leen di dóoree dina leen beddi dina leen def yoo xamante ni donc dama bëggoon su fekkee ci salle bi am na ñoo xamante ni que elles accepteraient de dire ça mooy ce désir ce rêve li nga xam ni qu'est-ce que ça t'a coûté en fait si vous acceptez de faire l'exercice de pouvoir savoir ce que ça a coûté ça permet entre toutes de pouvoir échanger autour de ça et après de trouver ay solutions yoo xamante ni lii nii nan lañ koy régler lii nii nan lañ koy régler ñu avancer parce que ñoom ñi fi nekk tey am na yoo xam ne régler nañ ko
pour mën a yegg si fi ñu yegg si tey. Est-ce que vous accepteriez de tenter de répondre à cette question et que je fasse circuler le micro, ou alors vous voulez contribuer de n'importe quelle manière? Ça permettrait d'avoir un échange plutôt qu'une discussion dans un seul sens. Je ne sais pas ce que vous en pensez d'ailleurs. Personne? Vous avez dû remarquer quand on a commencé que j'étais assez douée pour désigner des volontaires, non? Il y a qui? Oh, pardon, j'arrive. maa ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp di leen wax bonsoir lay wax sax parce que ñu ngi dugg ci ngoon gi vraiment échange bi ni def am na solo lool parce que ku ci nekk sa jaar-jaar da nga ko gëm engagé man gis naa fi engagement ak détermination ba tax ku nekk la nga nekk ca kon ñoom lii ni def tey ñun ñi ñëpp war nañu parce que yow li nga bëgg pour nga dem ba jàpp ko en main day fekk yow nga engagé wu déterminé wut ndax motivation ku nekk am na ko soit sa parent moo la ko jox wala une amie wala nga am ko ailleurs ci biti mais engagement ak détermination nit ki moo koy am parce que ñoom ñi ni waxtaanee ba taxaw parce que ku ci nekk ak domaine bi nga focaliser wu ak sa morom bokkul booy xool ñaar ñi ñoo ci gën a xaw a jege kee di xeex pour bon yi nga xam ne moom la ñuy minimiser seen dëkk ak en même temps tamit ki nga xam ne mooy secrétaire kii pour les mines daan doole comme nu mu ko waxee ñoom ñoo xaw a laal ñeneen ñaar ñi aussi tamit seen liggéey laal nañ mais man fi may waxee mooy dan maa delloo si waat parce que man dama meloon ku gëlëm exemple mais ba ma gëlëmee AGS ñoom ñoo tax ma taxawam fu ma taxaw ndax jàng du wees tey seen yonent bi ñuy topp ak yonent yëpp parce que fi pays laag leen nekk dem na ba am ñeent fukki at yàlla di xar dënam def ci ne ko iqra jàngal mu ne lu muy jàng parce que xamul mu ne ko jàngal ngir xam sa borom kon àdduna lépp ay jàng la min jóge yi ni def ay jàng la kon nit ki boo farloo fekk neewoo yaccaaral daal boo farloo mun ngaa egg fi nga bëgg a egg affaire bi dama ne man dama wax ne góor baax na jigéen baax na équité égalité loolu nit da koy gëm di ko dund mais tant que yaa ngi peur doo mës a egg parce que peur dafa war a jeex ci ñun ñëpp dafa war a jeex taxaw dëggal am seetlu sani bopp xam ñun ñooy kan ak fu ñu bëgg a egg ak fa ñuy jëm nan fay jëmee kon lii moo am solo vraiment man plateau bi yi ma suivre yëpp neex na ma mais bi ci gën a daax. Merci beaucoup, merci beaucoup. Est-ce qu'il y a quelqu'un d'autre qui souhaite prendre la parole justement pour qu'on puisse parler un petit peu de tout cela? Je vois pas de main levée. Badiane Ouleymatou baal ma xaar ma wëri sinon dama nar a sama Merci Zoubida. Merci beaucoup. Merci de m'avoir donné la parole. di jaajëfal ñi fi jaar ñëpp ñi fi wax yëpp man seen wax dafa am lu bari lu mu def ci man dama koy njëkkee ci Amina ci écriture man littéraire laa woon dama daan lire lu bare ku xam suñu génération xam ne ñun ay nous deux loolu lañ daan lire ay Harlequin photoroman yi moom lañ daan lire seen yaay yi ak ñun ñooy maase wala boog ñu mag leen mais dañ daan dox ñun ba Colobane di échange dañu amoon tax club di échange entre nous donc bu fekkonte ne tey détermination bi nga am ñun amoon nañ ko dina ci am ñeneen ñu bindoon avant yow kon di li nga lim nii du tuuti jigéen yi nga lim nii rek ngay am di nga am ñu bari peut-être tamit aussi ci contexte social bi ñu doon dund vie familiale léeg-léeg nga dund ci famille boo xamante ne doo am ku la encourager ci yenn yi donc loolu bokk na ci beneen bi mooy Wasso dafa wax loo xam ne dafa ma reetaan loo man dama am sama doom bu jigéen boo xamante ne journaliste la léegi mais bi muy doog a jàng bi muy am 16 ans avant bi mu amee BFM ba pare dafa jékki rek ñëw ne ma man de damaa bëgg a jàng musique ma geesu ko ne ko
yow di nga ñàkkee fayda sama petit frère ne ma lan moo tax mu ñàkk fayda man ko kii di jàngi école di war a dem réussir yi naan ma damay jàngi musique mu ne ma mais yow musique kenn du ci réussir jàng musique njàng la bàyyi ko mu jàngi musique pour dire que ne entendement bi ñu am te ba pare hip hop la doon wax xam nga Guédiawaye moom ku ko xam ko ci hip hop xam ko ci suñu cité kii baa nga fa xam Malal Talla donc xam ne Fou Malade comme ni ko ñuy waxee xam ne milieu boobu ay jigéen yu def hip hop nga fa mais bu njëkk boo koy wax boo koy doog a door am na bët bu ñu lay xoolee bët bi ñu lay xoolee nag bu fekkente ne amoo dëgër comme ni ngeen dëgëree am ngëm-ngëm gi mu sax ci yéen doo leen ko def damay rejoindre nag tuuti nag ci Aji Maysa da nga wax lu am solo da nga ne boo ñëwee di liggéey si dañ lay wax lii ak lii ngeen di def lii ak lii ngay def bu yàggee ñu yokk gannaaw suba ñu yokk ba charge yi ëpp mais teewul toujours yéen ngi noppi parce que da ngay wut loo yóbbu sa njaboot mais man dama gis koo xamante ne dañ ma ci saisiroon su ma xamoon seen association fa laay ñëw dafa commencé di liggéey kooku parce que dëkk ba la jógee village la jógee ñëw ci man ma boole kooku moom muy liggéey Mauritanie la doon liggéeyee ko xam dëkku naar yi ci comme ni ngeen ko waxee fii liggéey fa dafa métti moom Nouakchott la doon liggéeyee mu yàgg fa am fa 6 ans mu métti trop ci moom ci la ñu tase par hasard man ma doon dem Mauritanie ñu tase marché 5e ci biir waxtaan may wax rek mu ne yow olof sénégalais nga man ko waa mu ne man Sénégal fii laa dëkk wax ma dëkk bi mu dëkk Fuuta mu jege sama village ci biir waxtaan mu jël samay coordonnées après la ma ne naa ko utal fii dafa bëgg a liggéey ma boole ko xam ne dama ko xam ko lool bu baax mu ñëw di liggéey kooku ne ko léegi comme yow da nga fi nekk ba tabaski nga ñibbi dama lay dencal sa xaalis weer wu dee du ko fay mu téyel ko xaalisam ba desul lu dul tabaski des 15 jours mu ne ko dama bëgg a préparer pour dem noonu la lekkee xaalisam joxu ko 1 franc ba ay association ak ay jeunes suñu quartier suñu association football ñoo di ci seen kees ak ñun li ñu dajale jàppale ko pour mu dem ñibbi vous voyez li ñuy jànkonteel moo tax ñëwaatul mu ne ma liggéey Mauritanie ñu may noot sax di ma fay moo ma gënal may liggéey foo xam ne damay liggéey ba sonn même bu dee sonn ma te du ma jot sama xaalis li ngay wax nii lu am solo mais dama bëgg ngeen wàcc aussi ci banlieue bi ngeen yaatal ko ngeen yaatal seen liggéey bi di dem ci émission yi ngeen côtoyer aussi bàjjenu gox yi parce que léeg-léeg ñu jànkonteel cas yu mel noonu te duñu xam fan lañ koy lijjantee di féliciter nag ñi si des ñëpp ci seen taxawaay Zubida merci beaucoup. merci beaucoup Badiane jox ko merci beaucoup. ma yokk ci tuuti rek. Aïcha. asalaamaaleykum sama baat dafa dee rek parce que dama xaw a soj quoi. bu la dara jot. maa ngi nuyu Zubida pour la modération di nuyu ñu nekk ci présidium bi tout à l'heure maanaam Alimatu Kiilu Waso borom soirée bu neex bi macha allah. di nuyu aussi ma fille qui est mais nos filles qui sont là et nos sœurs seen présentation vraiment déglu nañ ko te am na solo comme ni ko Alimatu waxee tout à l'heure je pense que man damay dem déjà à cheval si di rejoindre Alimatu li mu wax tout à l'heure si jànq yi parce que ñun dañ koy jànkonteel vraiment en tant que bàjjen en tant que aussi parajuriste di nuyu aussi ma jigéen suñu coach moo nekk politique de droit bi nekk Pikine ñoom ñoo ñu formé vraiment si parajuriste ci àq ak yelleef au niveau communautaire ñu ci jéem a góorgóorlu nag ku ci nekk ci fa nga nekk parce que dañ koy jànkonteel nag quand même parce que aussi li mu wax tout à l'heure il faut ngeen rejoindre les bàjjenu gox comme nous sommes dans tous les quartiers ñu xam ne au moins y a un contact ku ñëw wax la nga mën a kii des fois sax ñu def ay signalement ak alerte dañ koy gis mais doo ko mën a wax parce que dëkkandoo lay doon man dem naa ci benn kër ma fekk jànq bi defar mu ñëw bu ñëwee dafay def nii ci trait mais karo ku ne xam ne ni boo kii pare dafay poussière day ñëw mu def nii sa main bu amee trace mu ne ko satul ma ne ko mais toi là foo ne keroog dama ko si pour sama mari était incapable jëkkëram ne mu jiggi ndax nga mën cee wax ma ne ko yow ban dëkk nga nekk mais fii kii ñii duñu ay jaam quand même mu fobee da nga ñëw def sa loxo mu poussière nga ne ko fompatal kañ lay pare ces genre de truc là il faut mu amee signalement ñun ñu suñu wàll ñu ngi koy def parce que amaana wax naa ak moom ba convaincre devant son mari ba mu bàyyi lu mel noonu xam ne baaxul mais bu ñu gisee ñoo xam tam ñu mel ni yéen dañuy ñëw di ko joxoñ pour ngeen mën di ci wax pour ñoom aussi ñu xam ne au moins derrière elle am nañ benn force bu leen défendre loolu dafay am solo aussi vraiment di kii moo di rejoindre aussi notre consoeur libanaise qui est là moom tam elle est dans le même combat booy set yooyu yëpp aussi mooy bi kii wax rek parce que vraiment dañ leen ci encouragé parce que ay liggéeykat la mi dañuy daan seen doole
kii liggéey ak kane ca bureau ba c'est la même chose ku ne da ngay daan sa doole bu weer dee ñu fay la toog fu sedd ak fu tàng ci yem te ñoom seen bos moo gën a noble parce que au moins seen ñaq lañ ciy def man tout le temps damay di respecter parce que seen ñaq la ñuy def man moo ko lingère laa yem même Serigne Cheikh Tidiane Sy dafa wax tout le temps yéen sax loolu la wax nit boo ko liggéey loobee balaa ñaq ma tuur na xaalisam tege lingère boo koy fóotloo balaa muy pare fóot na la woon ni xaalisam mu ngi fi bu dee loolu ngeen waxante bu dee weer la bu weer dee balaa mu lay laaj na xaalisam tege parce que dooleem la daan mu jox lu ko te loolu aussi mooy dëgg di encourager vraiment toutes les militantes qui sont là c'est toujours un plaisir vraiment d'être encore de vous écouter de nous ressourcer aussi devant tout le monde rawatina Jibi moom à chaque fois moom vraiment ñun moom suñu kii la quoi ñun ñoo xam mag mais suñu idole la ma jigéen aussi la même chose ñun daan sommes là dans la famille HIS la famille nous sommes des militantes féministes comme ni nga ko waxee tout à l'heure ñun ñëpp ñu ngi nii ci loolu la ñuy dox ci la ñuy wax guddeeg bëccëg ci lañ nekk di encourager tout le monde merci beaucoup. Allô. Allah. Ça va? Ok. Merci beaucoup Zoubi. Merci beaucoup Badiane Alimatou bi muy wax léegi daf may fàttali bi ñuy njëkk a commencé beneen association ba ma doon njëkk a wax dañu doon xalaat ni en fait lan lañu parce que bu ñu xoolee hip hop comme ni nga ko waxee culture urbaine Sénégal daf ci am xar kanam bi nga xam ni nit ñi dañu jàpp ni foo la ak kaf caaxaan la amul solo mieux encore su nekkee jigéen nga bëgg ca nekk yow nekkoo jigéen boo xam ne bëgg nga lu baax léegi ñun stratégie bi ñu njëkkoon a jël mooy parce que dafa am sama benn xarit bu doon wax naan gis nga maire yi xamuñu ay damay dem concert ak yooyu xam na la ñu xam saaku ceeb baa ngi nii diwlin baa ngi nii suukar baa ngi nii léegi ñun suñu réflexion suñu stratégie moo nekkoon ni bépp jigéen bu bokk ci association bi nañu def le tout ba nga mën benn métier bu ñuy woowee hip hop wala culture urbaine mais mën ko dong doyu ci mais nga def le tout ba nekk ca l'incontournable maanaam bu ñu demee bay xalaat dañoo soxla benn DJ xel yépp day dem ci DJ Nina wala beneen DJ je donne un exemple comme ça bu ñu nee dañoo soxla jigéen boo xam ne dafa war a bind projet ñu ne nañu woo diw bu ñu nee jigéen boo xam ne dañoo soxla pour mu photo ñu ne nañu woo Ina Thiam donc loolu moo nekkoon suñu stratégie ba tey alhamdulilah jaara mi fi nekkoon di photo Ina moo ko formé donc ci association boobu la bokk donc suñu stratégie pour ñun lutter contre les violences parce que beneen idée bi ñu amoon mooy dafa amoon ay jigéen yu bari dañu daan témoigner ay artistes dañu daan témoigner ni ñoom suñu bëggee dem ci dugg ci studio pour enregistrer dina soxla photographe dina soxla infographe ñu def le tout ba jigéen ñi mën métier yooyu de ce fait jigéen ñi dañuy mën di collaborer seen biir pour ñun ñu nekk à partir de l'art naka la ñuy def ba jigéen ñi mën a liggéey nekk en sécurité loolu benn la jamono di dox ba ñu créer Sénégal Action Féministe yaakaar naa ni mooy sax liggéey bi tax ñu invité ma fi tey Badiane mi wax léegi soirée bu neex bi moo tax sama xel dem si dañuy def li ñuy utiliser art mooy dañu nekk ci société boo xam ne dafa am ay thématiques yoo xam ne dafay metti pour nga ñëw rek wax ci communauté bi ñun maa de passage di jéggalu ci ñi nga xamante ni mës nañu nekk dund nañu siif dund nañu violence conjugale lu metti parce que quand même wax si ça rappelle des traumas et je m'en excuse vraiment mais art bi lim ñu permettre mooy dañuy dem ci ay communauté di wax et c'est très difficile nga xool nit xam parcours de vie am c'est pas évident ce n'est même pas possible donc li ñu art di permettre mooy dañuy utiliser slam dañuy utiliser graffiti dañuy utiliser théâtre forum daf ñuy permettre ba nit ki nga xam ne mu ngi ci espace buñ koy defee dañ koy préparer
ba nga xam ni waxtaan bi dootul nekkati sax ñun mais ñun ak ñoom la wala ñoom ak ñun parce que ñoom ñoo koy diriger donc li bàjjan di wax soirée benn espace bi nga xam ne dañ ko créer dans Sénégal Action Féministe ñu koy woowee ndaje mi ñu koy def chaque début d'année li tax ñu koy def mooy dañuy xool ñun ñëpp comme ni nga jotaay ji am na yeneen association yu bari féministe dañuy def ay activités ponctuelles ñun dañuy xool chaque année xeex yi nga xamante ni militante yu nekk ñi ngi koy soulever ci année bi ñu ne kaay leen ñu toog ñu booloo ñu jéem a def benn bilan bu ndaw ñu jéem a jàng ci ñun ku nekk lan nga def mu dox naka nga ko defee est-ce que man mën naa ko reproduire est-ce que keneen mën na ko def ci li ma wax leneen lan la ci beneen militante mën a yokk donc espace su ndaje bi c'était vraiment ça et après tamit muy leneen lu am solo Zoubida lu ñuy def ñun chaque année mooy di célébrer suñu ay jigéen yi nga xam ne ñun dañoo fier ci ñoom ñu exister ci ñun mu nekk ñu mag ñu ñuy wooyee pionnière comme mu nekk ñi nga xamante ne aussi ñooñu mag tuuti wala ñu bokkal génération parce qu'on se dit il faut que ñuy célébrante il faut que ñuy waxante lu baax il faut que ñuy demalante te loolu il faut que ñu koy commencer ci ñun donc daaw c'était avec vraiment plaisir qu'on avait célébré Zoubida pour remercier ko ci li muy def la première année on avait célébré Madjiguène Bakhoum aussi yéen a ngi gis léegi li bàjjan gox yi di wax et cette année aussi on va encore célébrer 8 femmes Inch'Allah ce sera au 7 février 2026 Inch'Allah. Merci beaucoup Wasso. Waaw après je vais passer la parole avant de changer de question. D'accord. Alors damay juste rejoindre Wasso par rapport ak art bi bàjjan Alimatu ni ñu ko waxee léegi nii xam nga art dafa dañuy tout le temps da ngay dégg art bi dafa yaatu. art bi yaatuwul nak kese dafa yaatu bu mag a mag parce que boo seetee dañoo am 10 art am na sax ñu ne am nañu 11 ba jàll ci 12 art boo xoolee art yooyu noonu yëpp mi ngi ëmb plus de 600 métiers 600 métiers nag góor ñi xaj nañ ci jigéen ñu bari aussi xaj nañ si lu tax may insister si jigéen ñi xaj nañ si man bu ma nekkee jeune bu ñu kiiwee ba art bi art bi dafa teel a dugg donc du coup bi ma paree jàng damay dem rejoindre école des beaux-arts dañ ma ko tere parce que dañu ne école des beaux-arts man lan laa fay def man xawma woon lan laa fay def mais dama bëggoon dugg école des beaux-arts foofu laa bëggoon dem jàngi ji mais dañ ma ko tere loolu moo indi woon ma toog après man 2 ans ma toog si kër gi di traîner di dugg ko génn lu ma neex ma def ko parce que li ma bëgg dem defi ji dañu ne du ma ko def. Il a fallu 2 ans après pour me reprendre études. Après études, il a liggéey ay yeneen liggéey yu ma neexul mais il fallait travailler, il fallait am salaire et tout comme tout le monde. Ba ma defee 15 ans ci yeneen liggéey yoo xam ne bëgguma ko damaa xëy bàyyi dellu ci li nga xam ne moo doon base bi parce que artam bu la duggee du la bàyyi dugg na dootul génnati c'est à vie. Donc pour dire que mun nañu bàyyi tam jeunes yi xale yi jigéen yi bu ñu nee dama bëgg dem rejoindre benn secteur ci art bi ñu bàyyi ko parce que yaatu na yaatu boo xam ne ñëpp xaj nañ si damay dellusiwaat aussi si comme Wasso nu mu ko waxee di parce que si prestation artistique yi muy écriture muy danse muy musique muy lu mu munti doon ci art bi si ngay mën a aussi fësal sa engagement sa activisme si lu bari loo xam ne dina mun a atteindre nit yi atteindre ñi nga xam ne ñoom ñoo koy dund atteindre ñi nga xam ne ñoom ñoo koy tegaate pour ñu mën a sensibiliser depuis xale dañu doon dégg ki ne lam bu lay buy way mu ne say xare la saa boo su juree doom jam nañu la des trucs comme ça c'est pas vrai c'est du xare en fait c'est bonheur la loolu la war a nekk je suis désolée de le dire si situation yi mais c'est du xare yeneen ak yeneen yoo xam ne dañu ko doon dégg par exemple ay téléfilm yi ñu doon seetaan temps xale daaray Kocc wala jamonoy tey ñu ñuy wan jigéen bu baax jigéen bu bon et cetera toujours góor bi mooy bind ci jigéen bi te nu ko neex lay bindee ci jigéen bi tout part de lui en fait loolu moo tax tey jii tamit comme démb def nañu atelier d'écriture bàjjenu gox yëpp participer ci atelier d'écriture bi mais boo seetloo narratif bi dafa changer parce que ce sont les femmes qui se racontent ce sont les femmes qui racontent d'autres femmes et quand les femmes racontent d'autres l'histoire d'autres femmes
l'histoire, la vraie histoire sort en fait. Histoire bi nga xamné mom lañu wara dégg, histoire bi nga xamné mom lañu wara lire wala mom lañu wara déglu war ko fecc et tout ça, même su fekkente nañ koy fecc mu nek ci banex, ça change complètement. Donc li ko fi tek du pour fecc ak way, du pour yenen ak yenen, c'est un combat à la base. Voilà. Alors, merci beaucoup Amina. Merci beaucoup Amina. Je vais passer à l'autre question, mais da ngeen wax lo xamanteni dafa am solo moy en règle générale bu ñuy wax art et culture. Sénégal, on admire les artistes, mais on admire que ceux qui ont réussi. Moy ñun ñëpp instant bi ni bëgg nañ jur Youssou Ndour, ba Youssou Ndour ñaan ci jabar wala ay doomam ñaan ci jabar wala wut ci jëkkër ci sa famille. Mais Youssou Ndour ba muy door diko def ken bëggul won nek yaayam ken bëggul won nek papam dañu tam Sénégal di jappé ay artistes xuusma ndiap épouvantail pour les traducteurs jappé en règle générale artistes yi ay xuusma ndiap la leen di jappé te pourtant lo soxla ñom ngay wo lolu moy indi sa dom bu la né man de art la bëgg def nga tacc ko parce que yow yaangi sédd non yi yaangi sédd leneen ak leneen yaangi sédd lépp li nga xamanteni mën nga ko waxal sa dom mu nek lo xamanteni dafa doy waar. Légui comme sujet bobu wax nañ ci dama bëgg juste ñu changer parce que bo leen sétlo ci wax ji rendre ngeen compte d'ailleurs amna ku ko sétlu sank que ni que ci panel bi ñi tok dafa am ño xamanteni duñu niro li ñuy def wayé yemunu ci niro li ñuy def parce que dafa nek lu bari lo xamni moy suñu problème ñun moy que ñun duñu bolo def dara dañ lay wax ñun nan lañu yaré ñun duñu wolu wonté ken yaruñu ci wolu sama romu jigen. Donc très souvent dafay am bo waré liggéey lo kenn do ko jox sama rom jigen da ngay liggéey lo kenen liñu wara xol liñu wara jang ta fofu la bëgg lool la bëgg ñu waxtané ko que nan lañu mëne collaborer ensemble en tant que militante dans ce que nous avons de divers et de dissemblables et dans ce que nous avons aussi en commun parce que Wasso daf koy wax néna ci sen association ñom lan lañu jéma def ñu ni ñun lan lañu soxla te du musique lañu soxla pour def musique lan nga wara am ñu def en sorte que ay jigen am lool lepp te saa yu ñu soxlawé loolu dañ koy dem wuti ci jigen yi nga xamanteni ñom am nañu katan bi am nañu mën-mën waye ñun dañuy continuer nek suñu biir di wax naan ko bu mu la xamal lepp de waaw dañ koy wokkante bu mu la xamal lepp de daf lay yaq xawma la nak lan xawma mais tout le temps wolu wunu sama rom dama sétane ben émission ku jigen lañu invité ci émission bi muy netali jaar-jaaru adunam bo deglo jaar-jaaru adunam li ka naqadi ci adunam yépp goor ak ko tek boko deglo mais bañ démé ba ca fin ba mom daf nu expliquer que warunu wolu jigen ñi parce que jigen amna ñaari jigen yu ko trahir ñaari yoon sur 30 ans amna ñaari jigen yu ko trahir ñaari yoon mais li ci dess yépp jaar-jaaru adunam mais du ko gis voilà mais néna mom mënatul wolu jigen andu jigen lu mu ci dégg lu ko ci lu mu ci dégg doy ma bëgg fatali ni fi ku fi nek ci ñun ku ci nek tay bu sa dépense manqué sen nat yi mbotay yi jamray mo koy motali te li ci ëpp ci mbotay yoyu ak avec ñokay motali mais ay goor nekku ci mbotay yoyu yow bu fekke bu sa beut xonxé jigen ay taxaw bo jaxlé jigen ay taxaw bo amé lu mu mënti nek jigen moy taxaw ngal la jigen bobu boko wolo as neew ci lenen xana ngeen mëna and dem defi lenen tay bo len xewlé tay kan mo len di yebbil muso len gis goor dajale ñu dajalo ñu ñew yebbil len ndax yow nga siggi ci say kanamu nawle te pourtant ni ngay nassé xew bi da nga koy neub li ngay nas da nga koy neub te mom mo bolé démam ak dakaram ak dému keneen ak dakaru keneen bu keneen xewlé ñu def ko donc dañuy bayyi xel ci li ñuy bolé dafa am solo plutôt que ñuy nekk ci li nga xamanteni mom moy li ñuy féewale donc fofu la bëgg nu ñëw pour que ñu xol ensemble quelles sont les pistes possibles de collaboration quand on est militante peu importe le secteur ou le domaine d'activité qu'est-ce qu'on pourrait faire déjà parce qu'on a des choses en commun mais qu'est-ce qui pourrait être fait de manière systémique pour pouvoir collaborer et travailler ensemble je passe la parole à qui veut la prendre hein? Martine OK jallalel ma Amina jallalel ma micro bi ci Martine s'il te plaît voilà ça arrive. Merci beaucoup. Vas-y. Ça fait partie complètement du mouvement féministe. Le mouvement féministe, il y a la sororité. Et la sororité, pour moi, c'est on est toutes ensemble et on lutte contre le patriarcat. Et on lutte après contre le système capitaliste et on lutte par ce même
protocole, on lutte aussi contre les guerres, parce que c'est le système capitaliste qui entraîne les guerres. Mais je reviens à nos moutons. Nous, on fait déjà des choses avec la Kimpa Vita. On fait des ciné-clubs en dehors du festival, etc. avec la Kimpa Vita. Là, je disais à Wasso, pour la soirée de clôture de notre festival, vous allez venir et on va faire quelque chose ensemble. Avec Amina, Amina a déjà fait des formations kino dans notre festival. Elle a aidé beaucoup à l'aide à l'écriture des scénarios, etc. Voilà. Donc je pense que si on veut s'en sortir, de toute manière, il faut qu'on travaille ensemble et il faut qu'on travaille le maximum ensemble. Voilà. Je passe la parole à... Vas-y Elena. Merci beaucoup pour ñi nga xamni dégg nu limu wax néna dafa am solo ñuy liggéey yando. D'ailleurs mom daf koy nat ci festival bi nga xamanteni mom mo koy def tay ci festival bo ci juroom benn jigen yi nga xamanteni ñoo ngi tok fi ci panel bi amna ñett yo xamanteni mom déjà da fay liggéey ak ñom ci festival bobu nga xamanteni mom mo koy organiser. Donc te mi ngi ñaan yalla par exemple ren ci festivalu ren bi que fa soirée de clôture bi que ñom waso ñu xol ak ñom waso lan lañu mëna def pour mën ko organiser pour mën ko defando. Vas-y Elena. Il y a une toute petite chose que j'ai oublié de dire par rapport aux artistes. Oui. C'est très important qu'on considère les artistes comme des travailleuses comme tout le monde. Et je veux dire que nous, dans notre festival, on a passé 70 films. On paye les droits de diffusion des 70 films. Et c'est une fierté pour nous, c'est à nous de trouver les sous. C'est pas aux artistes, on va pas leur mendier leurs films. Moi, je veux pas du tout être dans ce système-là. Je veux être dans le système de, je reconnais le travail. Pour faire un film, il faut beaucoup de monde, beaucoup de personnes différentes. Chloé pourrait en parler, puisque elle est productrice. Et c'est très important qu'on ne soit pas là à mendier auprès des artistes, c'est ne pas reconnaître leur travail. Je pense que chaque artiste a le droit d'avoir, d'être rémunéré par rapport au travail, à la joie qu'il nous donne. Oui, c'est valable pour les artistes, c'est valable aussi pour les travailleurs domestiques, parce que ça rejoint tout ça. Que c'est important de pouvoir payer les gens et de les payer à leur juste valeur en fait par rapport au travail qu'ils ont fourni, par rapport à la joie qu'ils vous ont procuré, et elle réinsistait sur ce point-là. Donc lol demal Elena, c'est à toi. Ben, j'allais justement dire la même chose que Martine. Nous on pense en tout cas avec la Kimpa Vita qu'il faut partir sur des choses qui existent déjà et s'associer au plus possible pour pouvoir faire grandir le mouvement. Donc moi je travaille déjà avec Martine, je travaille avec Amina, j'ai travaillé avec Ladad, on a fait un podcast ensemble, j'ai déjà travaillé avec Wasso, on a eu une activité ensemble. Mais ce que je veux rajouter, c'est que avoir une multiplicité, une multitude d'événements, c'est aussi important. Les cibles ne sont pas forcément les mêmes et en fait c'est à force d'inonder la ville, le pays, la population de toutes ces thématiques, de tous ces événements qu'on va réussir à toucher le maximum de personnes. Et donc, oui, il faut travailler ensemble, mais aussi, il faut, quand on voit une autre activité d'une autre personne, je pense qu'il faut encourager, y aller et être contente en fait de voir que dans le paysage médiatique, il y a énormément de diversité. Voilà ce que je voulais rajouter. Vas-y Wasso. Elena, li muy wax dafa am solo. Néna nan daje yi yokku. Néna na jotaay yi yokku. Néna nañ ci def yu bari, def ci façon yu nekk, def ko fu ne. Parce que loolu tamit dafay permettre de toucher ay public yoo xam ni bokkunu du même public yi ngay fekk fu nekk. Et d'ailleurs plus ñuy def yu mel noonu, plus ñuy dajee ak ay yeneen nit yoo xamante ni pour élargir li nga xam loolu li ñuy liggéey. Wasso ak vas-y. Waaw, pour continuer si li Elena di wax, en plus de cible yu bare yi duñu mës a fàtte ni dañuy xeex ak système bu ñu woowee système patriarcal. te système patriarcal bi comme ni nga ko waxee wala Martine ni mu ko waxee sànq dafa commencé ca ba ñuy juddu bañ ñuy yar li ñuy dugal suñu bopp mooy en tant que jigéen ñun dañoo war a concurrencer entre ñun. da ngay nekk xale nga jàngi wàcc am note ba nga xamante ne du note bu baax liñ lay njëkk a wax say parents dañ la naan gis nga sa doomu bàjjan diw am na nangam
yow nag toogal fii yow naroo tekki ñee dinañu tekki bien dañoo nar a teg gàcce. Bien vrai que derrière tu peux entendre benn forme motivation pousser la mais la muy jur ci yow mooy dañ lay gëmloo ni ci sa dunda da nga war a nekk en perpétuelle concurrence ak ñeneen da nga war a souvent di xool keneen li mu am yow nga war a am loolu wala plus alors que tel n'est pas le cas man dama gëm ni nit ku nekk ak sa parcours de vie nit ku nekk tu n'es en concurrence avec personne sinon avec ta propre personne en fait li nga bëgg def fi nga bëgg jëm ak ni nga ko bëgg defee ak yoon bi nga nar a jël en fait loolu si loolu lañ la war a yar parce que ci loolu ngay amee confiance et dama jàpp ne plus ngay am confiance ci sa bopp plus lépp loo bëgg a def lépp loo bëgg a doon fépp foo bëgg a dem da nga fay dem donc loolu noonu le patriarcat daf ci dox ba nga xam ne daf ñuy diviser ba nga xamante ni tu vas voir des femmes yoo xam ne dañuy lutter contre les violences dañuy bëgg di wax mais à chaque fois dañuy bëgg am cette envie là de dire non maa ngi koy wax mais duma féministe dama bëgg rek mu leer ça c'est encore l'emprise du patriarcat qui est là et qui veut différencier en fait les bonnes femmes ou les femmes modèles, les meilleures femmes et les féministes en fait, les sorcières et fières de l'être. Et donc en fait loolu noonu c'est important en fait. Mais ce qui est magnifique dans le je sais pas si je peux parler de mouvement féministe au Sénégal mooy ñu bëgg ko ak ñu bañ ko féministes yi fu ne la ñuy dóoree fu ne soo demee ci art bi da nga fay fekk militante féministe buy utiliser art soo demee ci bàjjanu gox yi da nga fay fekk militante féministe yu utiliser ñoom armes yi ñu am soo demee feneen ak feneen da nga ko fay fekk donc ce qui est important pour ñun mooy il faut que ñu xam ni espace féministe yi ñuy créer dafa war a bëri parce que nag il faut que ñu jëlee fi système patriarcal bii fi nekk continuer di noot rawatine bii fi mujjee nekk nii nga xamante ni moom chaque jour mu wan ñu boppam dëgg la chaque jour mu wan ñu boppam ci nombre de femmes ñaata femmes ñoo nekk ci gouvernement bi actuellement 5 femmes c'est combien de góor mi ngi noonu photo ba keroog dama ko posté naan su ngeen jëlulee loupe wala ngeen zoomé ko du ngeen gis jigéen ñi donc loolu ça veut dire beaucoup de choses yoo xamante ne ñun tey jii nii ak fu ñu mënti nekk dañ ci war a taxaw xeex ko ci àq ak yelleef démb ma jigéen mi ngi ñu fiy waxal li nga xamante ne moom mooy code de la famille je parle de ces thématiques parce que thématiques yooyu ñun moom la ñuy xeex en utilisant la création artistique et l'art. Renforcer pour dire que la collaboration est encore là. La preuve, aujourd'hui, ñi ngi ci jotaay ji collectif Jama moo ko organisé te pourtant invité nañu. Maintenant, ban type de collaboration la ñuy wax encore une fois. Amina dama koy invité ndaje bi. Mais malheureusement, elle n'était pas à Dakar, mais Mamito était là. Elena, comme elle a dit, on a collaboré sur un projet. Et mieux encore, je pense que vous étiez en train de refaire le bureau et elle n'a pas hésité à me demander si je veux travailler dans le Kimpavita. Malheureusement, j'étais pas disponible. Et Martine, chaque année, il y a des invitations. Moi, je pense que la collaboration est là. Et on sait que, en fait, ce rêve que nous avons de créer un monde dans lequel la femme est libre de son esprit, la femme est libre de son corps, de ses faits et gestes, la femme est en sécurité, il nous faut être ensemble. Je pense. Merci. Merci beaucoup, Wasso. Je ne sais pas s'il y a d'autres prises de parole. Oui, Adja Maïssa, dama lay jox micro bi, mais déjà dans le public, est-ce qu'il y a d'autres personnes qui veulent prendre la parole? C'est bon? Parce que je pense qu'il nous reste pas plus de 10 minutes environ. Et donc ça va. Ah, finalement. OK, d'accord. Adja Maïssa, bàyyi ma jox ko. Et après parce que dafa ma war may yére bi mu sol. Donc bàyyi ma jox ko micro ba pare bul ma yàqal. Après, ma joxaat la ko. Merci. Merci beaucoup. Du ma tee parole bi lu yàgg. Mais c'est pour wax ne que pour féministes yëpp di wax benn langage wala sax jigéen ñëpp di wax benn langage
man am na benn exemple bu ma mën a donné ci benn groupe bu ma bokk waa soo ci groupe bi la bokk j'ai vu que bu dara génnee loo xam ne dafa laal jigéen ñi ci saa si rek day am ku ko posté ñu daal ne lan naka la ñu war a def nga gis ñu ne nañ def communication ñu ne kat ñu ne ah kooku xoolal waa soo wala xoolal tel kooku aay na si ñu wax la neen nu ñuy def pour écrire pour bind texte beeg yooyu ñu ne xoolal diw kooku aay na ci tant que ñu ngi nangu loolu léegi ñu mën a ànd mu dem mais man damay xam ne lii bàjjen Alimatu moom ma ko gën a xam mais duma ko nangu bàyyi mu taxaw sama place damay bëgg ñëw taxaw si place am di wax li nga xam ne man leer na ma ne maîtriser wu ma ko mais naa am humilité wu wax ni que bàjjen Alimatu lii lim ci moo ci gën a aay na taxaw défendre loolu man am na leneen lu ma mën ma dem ci loolu taxaw défendre ko su ko defee loolu ñu suñ ko nangulantee ci suñu biir léegi ñu nekk di wax le même langage parce que ku ci nekk da ngay xam que la gën a mën a fenn nga bàyyi ko fa te yow nga taxaw sa place fees ko dell. effectivement gis nga li nga wax dafa am solo tellement dafa am benn article bu docteur Ramasala Dia mi ngi fi woon démb bu mu bind mu ni que si sunu espace féministe yi dafa am loo xam ne ñun ñii ñëpp dañ ko war a jàng mooy bàyyi suñu place dugal keneen dëgg la ni que dafa néew endroit yi nga xamante ni dañ la fay woo pour ñu waaye am na endroit yoo xamante ni dañu fay woo di ñu fa woo buñ la fa woowee da nga war taxaw seetlu ni man lii ma fa nar dem defi est-ce que am na keneen koo xamante ni que amul fës bi ma fës nii tey moom fësu ko waaye li may wax nii moom xam na ko mën na ko te mën na ko sax waxee nu ma dàq xëy na tey kooku laay bàyyil place bi donc bu boobaa bu ma wasoo dama koy wax wasoo bi yoon de nanga ma bàyyi parce que na nga woo par exemple bàjjan Alimatu parce que boo woowee bàjjan Alimatu gis naa ni que année bi yépp tey moom moo war a nekk au devant de la scène donc li nga wax dafa nekk positionnement féministe la sax en tant que tel ka nga xam ni que waroo nekk tout le temps yow yaay occuper le devant de la scène mais nga xàllal yoon keneen pour que moom tamit mu génn mu feeñ nga xàllal yoon keneen pour que moom tamit mu wax parce que dafa war a wax li muy wax moo la ko gën a xam wala yow tamit yéen a tolloo ni nga xamee waaye yow sa wàllu wéy na waaye la moom dafa war a truc loolu mooy transmission bi te defe naa loolu la ñuy tëjee et donc Amina tu veux prendre la parole non c'est bon et je pense que ça c'est un point super important sur lequel on doit revenir et qu'on doit penser très sérieusement Adja Meissa vas-y. Heureusement bi nga bàyyee bàjjan mu njëkk maa wax parce que bàjjan fi mu wax foofu waxasan au fait ñoo ngi ànd mais ànd am na de collaboration am na mais est-ce que ànd nawle la parce que souvent yow da ngay ànd ak benn association c'est juste pour mbooloo mi muy àndal pour ñu gis ni atelier bi ñu defoon fees na ay nit ñëw nañu mais des fois ñun min na daan doole da ngay dem si atelier panélistes yi doo si bokk da leen ñëwal la ànd ak min na daan doole da ngeen di ñëw ñu wax ci luy jëmal min na daan doole yi kanam mais lépp loo xamante ne da nga koy def pour ngir nit ki sans moom c'est contre elle léegi moo tax kon dina yéegaat tuuti si li nga waxoon que ni dañoo war a collaboration d'accord mais jàppante sororité bu madame waxoon sànq c'est pas dañ ne sororité la rek féministe tel day ñëw féministe tel day ñëw féministe tel day ñëw nañu toogandoo nekkul toogandoo mais jëfandoo la jëfandoo en quoi man xam naa ni ñii ay min na daan doole lañu xam naa ni peut-être seen xam-xam yeggul fenn gi seen mën-mën yeggul fenn gi kon damay ñëw ma soutenir leen pour ñoom ñu dem pas ma ñëw def leen escalier pour man ma yokk daraja mais ma ànd ak ñoom pour ñu dem c'était juste loolu laa si. Peut-être un point très vite, mais pour ajouter juste à Adja, au fait, je voulais parler de l'intersectionnalité. Donc, au fait, c'est que les divergences les plus accrues, les plus sévères sont souvent entre nous. Et du coup, c'est vraiment un mouvement intersectionnel qui est représentatif et inclusif à tout le monde, qui serait le plus égalitaire. Et je voulais donner l'exemple du festival Film Femmes Afrique,
qui fait cet effort d'aller dans les écoles, dans les régions, avec les jeunes. Donc c'est un effort de sensibilisation qui est très important et qui commence à travers toutes les couches. C'est pas seulement les écoles privilégiées du Sénégal qui ont accès au festival. Donc ça, c'est très important. Et aller au-delà de nos frontières. Donc on se parle entre nous, mais parlons aux autres aussi. Merci beaucoup, Rania. Je ne sais pas s'il y a quelqu'un qui veut rajouter quelque chose. Sinon, nous allons clôturer. Ici, de ce côté aussi, c'est bon? On est bon? OK, d'accord. Dans le public? Ken bëggul wax leen? Nice. Kon wax nañu lépp. C'est très rare quand même da jeexal wax. Wax nañu lépp. Merci, merci à toutes et à tous pour votre participation au panel. Merci aux militantes qui ont accepté aujourd'hui de jouer le jeu. Ce n'est jamais évident des fois de parler de soi-même, de ses aspirations ou de ses rêves, ou même du pourquoi on fait les choses. Mais j'ai été heureuse de pouvoir modérer cette discussion-là avec chacune d'entre vous. Merci pour ce que vous faites et j'espère que vous continuerez à le faire pour le bien du plus grand nombre. Merci infiniment. maa ngi leen di sant di leen jaajëfal bu baax si accueil bi ngeen nu accueillir tey. amaat naa mbégte loolu di présenter panel si jotaay ji une nouvelle fois tey nag panel bi nekkoon ak ay militantes féministes yoo xamante ne dañ leen jox carte blanche mu nekk loo xam ni yombul di wax li nga gëm yombul di wax li la tax a jóg yombul di wax fi nga jaar pour que nga mën a yegg si foofu mais ñu nangu ko defandoo ko ñun ñëpp di ñaan yàlla ku si nekk si ñun li muy def feeg de woon mu yokku te mu nekk ngëneel ci moom ak si ñëpp ñi nga xam ni moom la koy defal maa ngi leen di jaajëfal bu baax ñu yendoog jàmm merci beaucoup merci